M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi di leen balu xàq di leen baal di fas yéene indi kàddu yu gàtt ci jëm ci dénkante ak fàttalante ci suñu mbiru diine ak suñu mbiru àdduna lu jëm ci lii ñu dëgmal mu di tànn yi nga xam ne moom lañ dëgmal fii ki fan di ay élection li ci wala oustaz Muxtaar ñi ngi wax matale na kon duñ ci yaatal ñoo ngi ko ci jaajëfal muy tànn yoo xam ne ni ma ko fi waxe woon àjjuma ji ñu génn wares na ci liggéeyal lislaam liggéeyal ci sunu réew liggéeyal ci sunu bopp ci ñiy wut képp koo xam ne xam nañ ne ñi nga àndal walla yow ci sa bopp su ngeen toogee itam du ngeen taxawal diine ji du ngeen taxawal suñ pas-pas bi ëpp ci ñi waa Sénégal doo défendre diine ji doo taxawal dëgëral pas-pasu diine ji doo sàmm diine ji ci li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala da ko xaraamal mutlaqan lu mel ne ngóor jigéen ak yu demee noonu képp koo xam ne daal walla ñépp ñoo xam ne jort nañ ne taxawaay boobu la ñuy taxaw nañu leen xañ sunu carte liggéeyale ko yàlla képp koo xam ne itam gis nañ ne walla xam nañ ne suñ la tegee fi nga bëgg da ngay yàqate alalu réew mi da nga koy pasaree da nga koy def fuñ ko wërta def walla nga di ko luubal ku mel noonu itam nañ ko xañ sunu carte liggéeyale ko yàlla liggéeyale ko sunu bopp liggéeyale ko réew mi waaye képp koo xam ne itam liñ naan patriotisme sa bëgg réew mi dafa des ba léeg-léeg mu jaral la weccoo njariñul réew mi njariñul bitim réew kooku itam nañ ko moyale sunu carte liggéeyale ko yàlla liggéeyale ko réew mi bokk yi loolu rekk ci tënk moom lay fàttali sama bopp di leen ko fàttali di leen wax ne tànn la boo xam ne war nañ cee tàmbalee nag saa yu ñuy tànnati ñuy segg ñi ñuy tànn ba mu wóor ñu ne seen diine ñoŋ na seen pas-pas ñoŋ na seen bëgg réew mi ñoŋ na seen jub ñoŋ na ñu soog leen a tànn loolu yaakaar naa bis bu ñu ko tàmbalee di def mos ko yaakaar naa ne danañ mujj li ñu bëgg ci réew mi danañ ko mën a am li ñu bëgg ñu koy defal danañu ko defal ndax kat ñun ñoo moom réew mi ñun citoyen yi te ñi ñuy tànn ay ndaw la ñu ñuy yónni ngir ñu defal ñu li ñu bëgg kon mbokk yi loolu la amoon ci fàttalante ak yéen ci anam googu li ci tege moo di naqarlu di ñaawlu bu baax a baax lii nga xam ne moo dal sunu mbokk yi ci Mali muy boycott gi ñu leen boycotté tëj frontières yi ba dund du fa dugg leneen du fa dugg xëy na sax nee nañ am na yoo xam ne maye nañ mu fay dugg waaye daal réew moo xam ne réew mu yaatu la te amul géej goo xam ne ay bateau walla ki conteneur mën nañ faa dugg faaw day soxla réew yi mu sësal ngir ay bagages am ak i marchandises am mën faa jaare ñëw ci réew moomu suñ ko gawee ne ko dara du dugg loolu ay sanctions yu méttee métti la yu tiis a tiis la rawatina bi mu dalee sunu mbokk yoo xam ne sunu mbokk jullit lañ ndax Mali sunu mbokk lañ ci deret waaye sunu mbokk lañ ci pas-pas ndax ni ñuy waxe Sénégal ne 95% jullit noonu la amee Mali itam 95% jullit xeet yi benn la histoire bi benn la
ba bu yàggul rek sax fédération du Mali xam ngeen ni ñaari réew yi benn la woon. tubaab yi ñoo def seeni pexe ni ñu ko defee woon ca Berlin fexe ba pàcc réew yi Afrique yi réew yu ndaw séddoo ko di leen bundu xataal di jël seen koom di ko yóbbu ci seen réew yi tabaxe ko seen réew yi. tey ji bari na koom-koom wala doole ju ñuy gis Europe noggatu gu ñu noggatu moo leen ko may. kon nag naka jekk dañuy jéem a tàqale di jéem a tas suñ réew yi ngir gën ñoo mën a noot. loolu moo tax fédération du Mali ñoom ñoo defoon seeni pexe ba féewale njiit yi ci jamono jooju muy Modibo Keïta ak Léopold Sédar Senghor ci jamono jooju tàqale fédération boobu tas ko ba Sénégal dem Soudan dem tudde boppam Mali. loolu nag ñun population yi léegi yaakaar naa war nañoo fer ay nax ci anam googu. ku ne xam na ne lii xew Mali dal suñ mbokk jullit su fekkoonte ne dañ ne coup d'état la wala dañ ne daa am ñu faluta jaaruñ ko ci élection wala jaaruñ ko ci yoon suñ seetee lee xew Tchad président ba faatu président France dem samp doomam président assemblée la ñu waroon a samp constitution bi loolu la waxoon ci Tchad waaye France dafa gëmm ay bëtam président France Macron dem Tchad samp doomi Idriss Déby ma faatu. loolu nag su ko nangoo def lu tax muy jéem a wane ne démocratie dafa war a am Mali ba dañoo war a def transition bu gàtt def élection ndax loolu liñ ci bëgg rek bëgguñ ci lu dul def élection patamee ko ñoom ñu jaar ci suuf tànn candidat ba leen neex financé ko samp ko mu nekkal leen fa loolu lañ bëgg. jaare ko nag ci sunu président yi muy waa CEDEAO loolu nag war nañ cee yeewu war nañ koo xam ne li CEDEAO def du njariñul Afrique du njariñul africain yi waaye France lañ ko defal ndax France moo bëgg Afrique di am njiit yoo xam ne ci seen waaw lay wéy ndax lii am Mali tey ña fa nekk di jéem a fippu jéem a nangu seenu indépendance jéem a moomaat seen bopp ndax juróom-ñetti at a ngi ni France nekk fa ne day woote jàmm di xeex terrorisme waaye juróom-ñetti at yi ba léegi benn avancé defuñ ko kon loolu day wane ne loolu dëgg-dëgg taxu leen a jóg te ñi ngi defi pexe ngir tas Mali def ko ñaari réew ca nord ba ñu fexe ba def ko mu réew ci sud bi nekk meneen réew lu ko defee gën a néewal doole encore Afrique loolu mooy seeni pexe te loolu africains yi waruñ ko nangu jullit ñi waruñ ko nangu ndax Mali réewum jullit la bokk yi lii nag su amee xam ngeen ni bari nay Sénégalais ak i africains yuy wax ne waaw li France wax dëgg la nañu def transition bu gàtt dem ci ay élection nangam daanaka lu France wax rek ñu ne gongo loolu nag dafa mel ni daa am ñoo xam ne colonisation mentale ba léegi mooy daw ci seen deret moo daw ci seen yaram ndax xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xeexam yépp moo doonoon colonisation ci jamonoom xamoon na ne neexuñoo dékku ci ay ngànnaay waaye moom mu ne day jëfandikoo xel day jëfandikoo xam-xam day jëfandikoo pas-pas ngir xeex ak ñoom ba defar ay nit ñoo xam ne dana defar seen xel defar seen xol defar seen pas-pas ba kenn du leen noot ba danañ mën a mucc ci colonisation mentale ndax colonisation mentale su colonisation ngànnaay ak doole jeexee sax colonisation mentale day wéy te loolu moom lañ gis ci yenn ci sénégalais yi yenn ci intellectuels yi yenn ci africains yi te loolu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doon xeex inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax man damay xeex waaye maa ngi xeexe ak ngànnaayu xam-xam ndax kuy xeexe ak ngànnaayu xam-xam doo am complexe ci tubaab doo am complexe ci naar doo am complexe ci kenn da nga gëm sa bopp gëm yàlla gëm potentiel bi yàlla def ci yow xam ne kenn gënu la xam ne der bu ñuul bii wunduwut ak suufe wunduwut ak ñàkk xam-xam wunduwut ak ñàkk xel inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla moo tax kon mu ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa damay jihaad jëfandikoo ngànnaay xam-xam waaye jëfandikoo ngànnaay ragal yàlla
ndax soo ragalee yàlla da nga xam ne yàlla rek mooy borom doole, yàlla rek mooy borom kàttan, yàlla rek moo fi nekk. kenn yayoowul ñu ragal ko ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Cheikh Ahmad Bamba nag loolu la jëfandikoo, jumtukaay yooyu la jëfandikoo, moo tax njabootam tey jii ñu mën a ci col, ci wax, ci jëf ñu bañ a am benn complexe ci tubaab wala ci naar wala ci ku mu mën a doon. bay dem sax ba ci réewi tubaab yi ñu fay samp kër Serigne Touba di fa wàccee kaamil, di jàng alxuraan, di jàngi xasida, di fa waxtaane lislaam, di fa waxtaane seen diine, di ko fa jàng, te tubaab yi mënuñ ci dara. loolu décolonisation mentale bi mu defoon ci njabootam moo ko maye. kon nag bokki Sénégal, bokki Afrique nañu bàyyi xel jàngale moomu, xam ne tey jii la gën a valable ba tey. nañu wéy di jihaate xam-xam, nañu wéy di jihaate ragal yàlla. loolu suñ ko defee danañu mucc ci complexe bu mu mën a doon, danañu mucc ci ñuy not suñu xel ak suñu xalaat ak suñu xam-xam ak suñu jëmm di ñu jëfandikoo ci nu mu leen neex. mbokk yi ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm suñu mbokk jullit yee ca Mali, dimbale leen, ndax ku yàlla dimbale amul kenn ku la mën a noot, amul kenn ku la mën a bunduxataal, amul kenn ku la mën a def dara, te sunu borom subhanahu wa taala moom rek mooy borom kàttan. ñoo ngi koy ñaan mu dimbale sunu mbokki jullit yooyu ca Mali, waaye dimbale nu ñun itam, defal ñu sunu réew mi jàmm, defal ñu ci tawféex, defal ñu ci décolonisation mentale ba nga xamante ne danañ gëm yàlla, gëm sunu bopp, li yàlla def ci ñun ci xereñte ñu mën koo jëfandikoo ba samp suñu réew mi, développé ko ci njub, ci pas-pas, ci gëm yàlla, ci ragal yàlla. ndax kat am na ñoo xam ne defe nañ ne suñ amee liberté mooy dañuy torox. am na ñoo xam ne defe nañ ne suñ amee liberté ci France ak ci réew yi am doole dañuy torox. te moonte liberté alal yàlla la, te doomu aadama yàlla da ko bind ci mu am liberté ci kaw mu tënku ci li ko sunu borom tënk, ànd ci li ko sunu borom digal, di jëfe li ko sunu borom digal, di teet, di moytu li ko sunu borom tere. liberté ci anam googu doomu aadama yàlla da ko bindee ci noonu ngir mu libre, mel na moroomu doomu aadama bañ koo not ci genn anam. kon mbokk yi ñu ngi leen di dénk suñu bopp ñu ñaanal suñu mbokk jullit yooyu, te ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm, suuxat ko fi, defal nu tawfeex ba fan yi di ñëw lii ñu dugg ci ak jàmm, muy vote yi, te lépp doon xéewal ak jàmm. ñi nga xam ne ñoom la doomu aadama yi tànn ci lu wér, benn njuuj njaaj bañ cee am, ñooña ñu teg leen fañ leen war a teg, te ñoom itam ñu jëfe li ñu leen tege fañ leen teg. ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm nu, dimbale nu, sàmmal nu njaboot gi, yokkal nu xéewal yi, barkeel yëngutu yi, te sàmmal nu sunu kilifa yi diine, tàmbale ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, kilifa yi diine yépp, yokk seen fan, yokk seen wér, yokk seen tawfeex, te defal nu ko zahiran wa batinan. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو رؤوف رحيم تحب العفو فاعف عنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.